Bonsoir, assalamualaikum sama gars, j'espère que yéen a ngi si jàmm nit maa ngi si jàmm dal leen a jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie gars yi tey si biir vidéo bi day ñëw pour wax leen naka ngay def ba teg maam bay teg say logo si say produit wala si say matériel wala bu fekkee ne yow sax téer nga ngay bëgg jël say modèle di si teg say propre logo pour quant à képp koo xam ne gis na gis na produit bi wala gis na modèle bi mu xam ne mu xam ne kat yow mi yow yaay ko moom yow mi yow yaay def yu mel ni mu mën la contacter bu fekkee ne def nga sa contact si logo bi voilà c'est très simple nag avant ñuy commencer vidéo bi nag bu ngeen soxla gëj nañoo dugal vidéo yaakaar naa lu tolloog une semaine ma ngi nii def ñu vidéo c'est parce que dafa am quelque chose yoo xam ne dañ ko doon régler par rapport ak YouTube voilà moom moo tax ñu gëj a dugal vidéo mais ña ngi koy tub boo xam ne di koy jégalu voilà avant ñuy commencer vidéo tamit ña ngi leen wax bu fekkee ne yow gan nga si chaîne bi yaa ngi doog a dugg si chaîne bi nga xam ne mooy Like Mobile voilà chaîne bi ña ngi si waxtaan lépp loo xam ne dafa jëm si jëm si teg bu fekkee abonné go tamit ñu ngi lay demandé nga abonné bés bouton notification bi loolu dina la permettre vidéo boo xam ne doo lënk yow di nga bokk si ñi koy njëkk a gis voilà léegi bu fekkee ne yow da nga yor sa da nga bu fekkee ne nag amagoo logo voilà te nga bëgg a xam naka lay créer logo voilà boo xoolee si description bi am na lien bu leen fa defal boo cliquer defoon benn vidéo boo xam ne dañ leen wax nag nga def ba créer sa propre logo bu fekkee ne tamit xool nga ko mënoo créer logo boo ñu contacter rek voilà dinañ leen defaral logo pour nga pour ngeen mën di ko def si seen modèle wala seen produit voilà léegi naka ngay def mooy fekk yow créé nga sa logo par exemple léegi par exemple ñu dem xool logo bi nga xam ne créé woon nañ ko tey voilà bu fekkee ne logo bi moom lañ créé léegi suñu logo bi moom lañ bëgg a jël di ko dugal suñu modèle parce que dafa am modèle yoo xam ne dañ koy def ba pare léegi bëgg ñu dugal suñu logo puis képp koo xam ne gis na modèle bi mu xam ne modèle bi ñun ñoo ko ñëw léegi nag ngay def léegi boo defee sa logo ba pare léegi da ngay def retour léegi nga ñëw sa Google léegi nga ñëw Google wala Safari bu fekkee iPhone ngay utiliser léegi nga dem sa barre de recherche bi léegi nga tapé avancé arrière plan photo nga cliquer ko léegi bu tëjee ko léegi nga premier lien bi nekk si fi mu lay defal remove point bg moom ngay cliquer léegi boo cliquer nga patiente mu tëjeeku léegi bu tëjee ko automatiquement fii la leen di léegi naka la ngay def da ngay cliquer fi mu lay defal télécharger léegi nga bës phototique léegi nga ñëw xool sa logo bi nga xam moom nga defaroon léegi par exemple léegi par exemple logo bii nii moo lañu bëgg a dindi arrière plan bi nga xam moo nekk si ginnaaw pour buñ ko dugal si photo bi rek lu weex lii ngeen gis nii maam lu weex lii buñ ko dugalee si suñu modèle bi rek lu weex lii du fee léegi da ngay bës fi mu la bindal choisir léegi bu ñu bësee choisir ñu patienté voilà bu ngeen seetloo yéen a gis ma ngi effacé arrière plan bi nga xam ne moo nekk si ginnaaw voilà léegi gis nga ne dindi na arrière plan bi nga xam ne moom moo nekk si ginnaaw léegi nag ngay def léegi jër ngay mu defaat benn modification léegi mën nga cliquer directement fi mu la bindal télécharger léegi bës télécharger léegi nga bësaat télécharger encore léegi boo bësee télécharger bu fekkee ne yow yaa ngi utiliser en Android automatiquement day dem sa galerie mais fekkee ne iPhone ngay utiliser am na iPhone yoo xam ne fekk demoo enregistré ko du wàcc sa galerie léegi day ñëw fii nii léegi ñu bës logo bi voilà léegi ñu bës enregistré léegi ñu laaj ko yóbbu enregistré léegi nag dina arrière plan bi nga xam moo nekk suñu logo bi ba enregistré ko suñu galerie ba pare léegi bala ñoo dem di ko teg si kaw modèle nag ngay def mooy da ngay télécharger benn application bi ñuy wax InShot léegi da ngay dem sa App Store fekkee iPhone ngay ba fekk Android nga dem Play Store léegi nga ñëw sa barre de recherche bi léegi nga tapé InShot léegi application moom moo nekk nii léegi bu lay laaj mise à jour rek man nga ko mise à jour bu fekkee ne télécharge ko automatiquement da ngay gis mu defal bi télécharge léegi bu ñu bësee buñ télécharge suñu InShot ba pare naka lay def mooy day def retour léegi ñu dem si directement si application bi nga xam moom lañ télécharge woon muy InShot léegi buñ xaaree ñu xaar application tëjee ko léegi suñu application moom moo nekk nii léegi dañuy cliquer fi mu ñu bindal photo léegi ñu mën nañu ignorer publicité bi léegi ñu cliquer photo ñu cliquer fi mu ñu bindal niveau léegi naka ngay def mooy da ngay dem xool sa modèle par exemple voilà par exemple ñu jël photo bi voilà photo bi moom lañ bëgg a teg suñu modèle voilà léegi suñu logo si photo bi lañ ko bëgg a teg léegi buñ bësee buñ ñëwee léegi naka ngay def mooy boo wàccee boo defalee si suuf par ndànk voilà da nga gis fu mu la defal pip ça veut dire que plus bi nii
moom ngay cliquer léegi boo cliquer nga ne xool maintenant sa logo nag logo bi nga xam ne moom nga doon defar léegi ñu xool logo léegi logo bi moom moo nekk nii léegi ñu cliquer ko léegi boo cliquer automatiquement logo bi day ñëw léegi yaa xool noo ko bëgg a placer bu la nee mën nga ko def grand petit yaa xool noo ko bëgg a placer maanaam sa loxo bi ngay sa ñaari doigts ngay jël teg ko si digg écran bi di zoom rek yaa xool noo ko bëgg a placer rek voilà léegi par exemple ñu teg ko nii voilà par exemple wala ñu teg ko nii suuf voilà léegi jël na suñu logo teg ko yaa xool foo ko bëgg a placer rek nga teg ko léegi boo tegee sa logo ba pare yaa xool fi nga ko bëgg a placer nga teg ko ba pare léegi da ngay cliquer directement enregistrer si kaw léegi boo cliquer enregistrer automatiquement da nga gis mu defal la enregistrer bu dee incha allah retour léegi bu ñu defee retour automatiquement léegi mën nañoo dem suñu galerie ñu xool léegi ñu wàcc booy bu suuf gis nañ voilà léegi logo bi ñu doon defar moom moo nekk léegi suñu photo suñu modèle bi léegi teg nañ si li nga xam ne moo di suñu logo léegi bépp photo bi fépp foo xam ne partagé nañ ko képp koo xam gis nga photo bi bu bëggee si modèle bi rek automatiquement bu xoolee dina la mën a contacter si sa numéro bi nga xam def nga ko sa logo bi wala mu xam ne modèle bi yow yaa koy ñëw parce que xam na sa logo bu ko defee moom mën laa contacter pour nga ñëwal ko si modèle bi mel ni voilà léegi sama gars yi noonu rek la ñuy tegee logo si sa modèle ñun nag dañ ko def exemple si modèle téere rek mais bépp loo xam ne yaa ngi koy liggéey ki nga xam ne cosmétique lay def wala ki nga xam ne quincaillerie lay yor wala ki nga xam ne boutique lay yor mu bëgg ay client wala mu am logo boo xam ne da ko bëgg di def ay publicité am chaque jour si li nga xam ne si lay yëngatu léegi mën nga ko def mais nag ñu dañoo def exemple si ki nga xam ne téere la rek mën nga mais bépp loo xam ne yaa ngi si yëngatu rek mën nga ko wutal logo bu la nee nga si def say publicité léegi képp koo xam ne tamit ñu waxaat ko bëgg nga logo te mënoo ko defar logo boo ñu contacté automatiquement si WhatsApp di ngeen la defar logo envoyé la ko pour nga mën di ko teg pour nga mën a di ko teg si nga xam ne si nga yëngatu voilà sama gars yi léegi loolu moo doon vidéo bi ñu leen jax dig lay jël si beneen vidéo ak si beneen astuce jaay ngeen jëf